asalaamaaleykum mbokk yi yéen a ngi ànd ak seen chaîne bi ñuy wax Fathul Azim TV tey nag ñu nekk fii ci Louga Lo quartier Montagne Nord ñu ànd ak suñu grand Baye Gora Sène ngir ñu tiis dal ci kawam ñu jël doomam une semaine avant Tabaski ba léegi grand Baye Gora ñu ngi lay ziar. waaw maa ngi nuyu waa Louga yëpp di nuyu àdduna bépp di leen sant di leen gërëm man nag damaa dellusiwaat rek ndax damay bëgg a jaaxle ndax sama doom bi mu demee ba léegi boobu ba léegi mënuma si am sax benn nouvelle bu ndaw tuuti mënuma ko see am ndax def naa la ma waroon a def sama doom réeree dem naa police déclaré ko ñoo ko déclaré ba pare topp naa ki nga xam ne moom laa yaakaar ne moo denc sama doom ndax moom moo bokkoon ak sama doom fan doon liggéeyee jege woon sama doom trop musuma koo ñaan du sama xarit du sama àndandoo maa ko mag fuuf beneen bi ci des mooy bi ma sama xel ñaawee laa fa jële sama doom ndax dafa jege woon sama doom trop da moo ko mag sama doom 16 ans la am musuma tooñ musul def dara bu wàccee fa muy liggéey ma nga sa biir néeg ba toog waa ji bi mu toogee lu yàgg mënatul gis sama doom dafa sol dàllam ñëw ba sama biir kër déglu leen baax li ma leen wax nag pour mu leer parce que dafa mel ne li ma leen wax dafa leeru seen nopp mu ñëw sama kër mu ñëwee sama kër dafa maa laajte nit ki bu lay laajte da lay xam wala ngeen séq dara mën na am xam na ma nii parce que kër gañ nekkoon ñoo fi bokkoon na nekk dama daan xontu moom muy dawal chauffeur la fa léegi maay séquma ak moom dara parce que man séquma ak moom dara man ba ma ko gisee mu commencé jege sama doom booba laa écarté wu si moom bi mu toogee lu yàgg gisatul sama doom si la ñëwee sama kër bi mu ñëwee sama kër sama soxna la fa fekk bi mu ñëwee daf maa laaj ñu ni ko damaa liggéey sama soxna dafa oyof genre ibaadu yooyu la parce que bu doon jigéen ju am xel du ko wax toogal mu ni ko toogal mu toog sama soxna si duy ndox di sangu bi mu duggee si douche bi xelam ñaaw parce que moom xamoon na ni dama ko doon fii rek samay doom ndax waxtaan woon naa seeg moom waaye moom bëri na kerse gi nga xam mënul jànn nit mënul toroxal nit bi mu ko waxee toogal si la bàyyi ba sama soxna dugg si douche bi mu dugg si néeg bi sama soxna si xelam dalul mu génn bi muy génne la ko gis muy génne sama néeg man loolu moo ma yéem xam li tax ma koy topp nii bu ñëw rek laajte ma dem du ma ko topp mukk wala may wax si moom dara waaye dafa dugg ba sama biir néeg ndax loolu yab ma sax moo tax mu ñëw di dugg sama néeg daf maa yab parce que fekkuma fa moo tax mu dugg sama biir néeg. xale bi nu mu tudd. Oulimata Sène. moom parce que avant lii mosoon naa xëy suba rek def lu mel ne comme genre fàtte wala. mësul def loolu Oli mësul def loolu Oli nii laa ko tuddee mësul def loolu Oli du mer amul benn problème parce que bu doon Oli dafa ñëw rek xëy dem man damay dem police rek déclaré toog xaar yàlla waaye sama doom damaa xam ni loxo moo ko fa jëlee ndax su fa dugguloon du ma ko topp nii ma koy toppee boobu ba léegi topp ma kenn Louga rëy na lool man fi laa dëkk njàmbur laa doon góolu xam naa fu ma lu may wax dama koy xam gañe naa coupe du Sénégal gañe naa championnat ñëpp xam nañ ma bu baax yenn yi nekkuma ci kon su ma demee ba ni diw la rek dafa am lu tax ma naan diw la. mais xale bi tamit amul woon dara lu ko metti jamono jooju. amul dara lu ko metti saa yu ma wàccee sama wet lay toog moo may attaayal chaque jour mooy fóotal yaayam yëre yi mooy fóotal yi c'est que man sax li ma gën a sonal mooy yaayam man aw ma problème parce que man gëm naa yàlla man xam naa ni Mouhamed moo ma gën fuuf te amoon na nattu waaye man bu doon nattu la rek yàlla moo ma ko teg ma ñëw fekk rek sama doom dem kon du ma topp sax di wax parce que dama naan nattu suñu borom la nattu la sax waaye nattu bi dafa rax bu doon nattu kese la ma ñëw rek fekk mu dem doo fa nekk sax di sonn police nag jaabante naa fa sonn dama mujj a toog. waaw léegi xale bi. moom ak kooku nga xamante ni moom la sa xel ñaaw ci moom. waaw ñoom ñaar est-ce que seen ànd yàggoon na wala. yàgg na kay. daan nañ ànd lu yàgg. non si xam naa ne yàgg na parce que dañ ma koy nëbb parce que man su ma daan ñëw sa kër ga di xont damay fekk mu toog di ndekkee ak moom. xale bi daan def. dafa doon liggéey sama benn copain laa ko joxoon sama benn xarit bi ñoom ñoo foowandoo ñoo màggandoo ñoo def man bëgguma sama doom di liggéey yar naa ko ba mu am 16 ans mosul génn sama buntu kër. kóllëre gi ñu seq ma ak moom moo tax ma ne ko demal nga liggéeyal ko. léegi ku góor ci tamit moom lan la daan def ci kër gi. safoor la fa. safoor la fa woon. waaw
yow tamit. man dama daan xontal paa bi ay xaram. kon yéen ñett daan ngeen daje. bu baax waaye sequñu ma ak moom dara nag sequñu ma ak moom dara moom dem nañ police mu wedd ni xamuma xamul sama doom xamul sama jabar moom mën naa wax ni xamul sama doom xamul sama jabar xamuma te ñu bokk fi ñuy liggéey ñun ñett ñëpp. ba ngeen demee police moom loolu la wax 3 jours loolu la wax. commissaire bi ñu yéegee si kaw la ko commissaire yuuxu commissaire bu jigéen bi dafa mën a enquête da ko yuuxu mu ni ko dem naa fa jabaram moom ma wax ma toog parce que weddi na 3 jours moom lu tax muy weddi 3 jours la weddi indi na fa façon nit bu ne indi na ko police man kese tundug may dem police waaw. moom ban heure la dem. xam naa guddi lay doon rek parce que xam nga guddi lay doon. yow kañ nga sentir ni gis nga bi ma yeewoo ay xaaju guddi sama jabar sax moom a njëkkee yow parce que xam nga man dama ñaari néeg parce que am na ñu naan si doom ji si biti la ko daan fanaanal man te am doom di ko fanaanal si biti di fanaan si nii ñi xam sama kër kay ñaari néeg a fa nekk man góorgóor naa ba daaj néegu 5 sax jox leen néeg bi tabax bi ñuy fanaan man may fanaan si néegu 5 bi waaye man li may liggéey moo metti ñi ma xam dëgg-dëgg xam ne ni su ma tëddee dootuma jugaat li may liggéey dafa metti damay liggéey ba moom boo ñëwee damay bëgg samay njaboot lekk ba suur naan ba mandi moo tax su ma tëddee bu guddi jotee ku ne mën ngaa jaar sama kaw waaye danoo fekk gaynde yi nelaw waaye man ku ma xamul xam dégg nga ma man kenn du dugg sama kër te tàgguwoo ma sama jabar. bis bi fa waa ji dikkee la dem wala. sa guddi ga la dem suba sa guddi ga moom dafa ñëw suba sa guddi ga mu dem. dafaa ñëw tey. waaw suba sa guddi ga mu dem. waaw mooy lu ñu programmé la lii dañ koo programmé yow doo si mën dara lu ñu tëdd lii yàgg na li ma leen wax nii yàgg na parce que fa ma jëlee sama doom ba koy fiir ak moom waru woon a ñëw sama kër nañ waxante dëgg lan la wut sama kër tey su tegul woon tànkam sama kër du ma ko sax tudd nañ waxante dëgg du ma ko tudd moo ñëw sama kër dugg ba sama néegu sama néeg lu tax muy dugg sama biir néeg yow boo naree jàmm lan ngay wut si néegu jàmbur ki ngay seet fekkoo ko fa doo dem lu tax ngay wedd ni xamuma xamul sama jabar xamul sama doom te ngay liggéey moom fële man loolu moo ma yéem man affaire bi loolu moo ma si yéem moom bu dëgëroon fi mu dëgër rek continuer nii moom xamul sama jabar xamul sama doom am na ñu xam am na ñu ma xam ko xam ni xam na sama doom bu baax a baax a baax xam na sama doom bu baax a baax a baax kuy bokkoon nit di ndékki si table non mënoo koo ñàkk mën a xam. yow sa doom ba waxtu bi muy dem mi ngi continuer di liggéey ci kër ga mu liggéey wala. liggéeyatu fa. lu tax liggéeyatu fa. maa ko arrêté ndax loolu. topp bi nga ko doon topp foofu moo tax ma arrêté ko. bi nga ko arrêté ak bi muy réer wala bi muy ñëw sa kër te du ko seet boobu ci ñaata temps la. ay 2 mois rek lay mat wala 3 mois. te 2 mois yëpp yow leer na la gisante wala yow amoo benn nouvelle ci moom. aw ma benn nouvelle si moom ndax mënu ma am si benn moom nouvelle man bala maa wàcc 7 heures dana jot wala 8 heures man bala maa wàcc 7 heures dana jot wala 8 heures soxna si moo fay nekk ak sama tout tànk parce que dama leen wax ni ku fi ñëw di ma seet ak noo mën a mel man ñi may liggéeyal am nañ sama numéro nit ki boo koy seet si da nga koy téléphone ni ko diw maa ngi ñëw sa kër mun la déedéet du ma wàcc heure bii laay wàcc doo ñëw këru jàmbur toog fa lan lay wut sama kër non man li ma yéem mooy moom lan lay wut sama kër. te nee nga yow la doon seet si. te nee na man la doon seet si loolu ma jaaxal yow boo ma seet see kay toogal boo ma gisul nga dem waaye looy dugg looy jàll. yéen ñaata ngeen am li ngeen mos a. amuñu benn relation ma ak moom maa ngi moom benn relation nit ki mënoo koy fii rek sa doom ba pare dem ak moom relation te mosuma taxaw sax di ko dama lay fii rek sama doom damaa gis rek xam nga man am na yeneen xam du ma ko wax. man li sama problème mooy sama doom maa ko yilif am naa droit fu muy liggéey ma jëlee ko fa su ma gisul lu ma xam loolu tax ma jëlee ko fa. mais depuis kañ la sa doom réer ba tey ñu ngi ci ba tey yaakaar naa boobaag léegi temps bi muy def yëpp mu def lu ëpp weer. ëpp na weer. te amoo ci benn nouvelle. aw ma si benn nouvelle bu ndaw aw ma ko si benn bu gën a tuuti aw ma ko si. léegi police ñoom luñ la wax. ñoom dañuy def seen enquête. man 600 lay fay par chaque jour 600 wala ma fay 1000 francs taxi aller retour mënatuma ko parce que damaa yore njaboot gu sew moo tax ma toog di leen déglu mënatuma chaque jour ma dem police mënatuma ko. xale bi yoroon na téléphone. amoon na téléphone waaye téléphone bi
gisatuma ko téléphone moom problème mooy sama benn téléphone bu nekkoon sama kër nangu moon sax mu yor téléphone parce que moom téléphone sax bëggu moon mu yor ko waaye xam nga sa doom rek bu ñëpp yoree téléphone bu wàccee dama koy jox sama téléphone benn Tecno ni ko kii ni ko dee si seetaan ak yooyu Tecno boobu nag la yoroon Tecno boobu nag bi muy dem yóbbaale na ko waaye kubéer gi koy taal fi la ko bàyyi te Tecno boobu taal bi dama koo yàqoon ndax woote yi ñoo bari woon. woote yi ñoo bari woon ci kan. xaw ma ku koy woo ci xale bi waaw xaw ma ku koy woo 15 appels woo nañ ko 15 appels yóbbu naa pièce bi police boobu ba léegi maa ngi déglu 15 appels yi ku ko woo benn ku jigéen a ko woo ku jigéen waaw ku jigéen kooku anam xaw ma fu man ba ma joxee pièce bi laa si pare ba ma joxee pièce bi police laa si pare man du ma enquêteur ñoom ñooy def seen liggéey maa ngi leen déglu nag maa ngi toog di leen déglu lépp nag bàyyi naa ko si loxoy sunu borom ndax man kenn dimbaliwu ma dama lay wax lu leer man xeex bi dama see nekk man kese dama néew doole yow xam nga li may liggéey damay taqale du ma noppalu dama sonn lool ndax doom dafa sax si xol demoon naa moom temps yii moom dofoon naa complètement waaye dama am ay mag yu baax ñu may yedd naan ma sunu borom bu la bëggee da lay teg natt xam naa natt sunu borom bu baax a baax waaye nag natt bi dafa rax. waajoo jël sa doom bi est-ce que xam nga ni moom ba xam yëpp bëgg la dëkk wala dafay ñëw. non nee nañu fi la dëkk waaye man xaw ma fu mu cosaanoo fi la dëkk rek lañ ma wax waaw fi la dëkk rek lañ ma wax waaw sama doom xam naa ne dañ koy génne dëkk bi bu doon mi ngi Louga ji dana feeñ parce que ñëpp xam nañ ni Louga gépp xam nañ ma secteur boo dugg xam nañ kuy Baye Gora Sène ñëpp ma xam amul ku ma xamul waaw def naa nag li ma mën def naa li ma mën bu doon sama doom dafa xëy rek dem damay def déclaration rek ñëw toog sama kër xaar yàlla moo xam ne nattu la sunu borom moom oli nag yow laay waxal yaay sama doom bu dee yaa ngi may dégg man sa papa laa musuma laa dóor musuma laa saaga damaa sonn si yow trop 4 heures du matin laa daan jóg ngay feeñal may téye ba suba di jot kenn fekkuma si ma daw ba nurootuma nit ngir yow laa njëkk a gis si sama doom benn doom bu jigéen boobu rek laa yor muy yow xam nga fi ma toll si yow bu baax a baax xam nga ko musuma yëkkati sama loxo mu jëm si yow bu dee fi nga nekk dañ la faa dénkaane bu dee ndaw si la jox moom xamul ni dañ sama doom lañ jël jox la ko moom na def la tout ba ma xam ne si moom la ne bis bu ma defalee loolu moom ba ma xam ni sama doom jox woo dama téléphone rek ni ma fii laa ne bu boobaa dinaa ko bàyyi yow ndax man su ma tëddee nelaw sama jabar ji chaque jour ma yóbbu hôpital ngeen yërëm ma sonn naa sama doom ji ngeen jël denc ko wax leen ma ni mi ngi fii man ma nekk si jàmm nekkaat si leneen sama liggéey yëpp yàqu na mënumaa liggéey bu normal mënumaa lekkatuma naanatuma ndax moom laa njëkk a gis si doom bu jigéen man damaa sonn si moom trop nag damaa sonn trop si moom ndax moom laa njëkk a gis musuma tooñ su ma toogee sax du wax baat bu ñaaw mu jëm sama wet man mënuma koo seedeel ni dafa def loolu parce que wonuma ko jëfewu ko doxewu ko soo duggoon montagne tey di laajte dooni oli kenn du la wax si oli lii wala laa képp kuy wax nag da ngay inventé rek di wax lu la neex waaye ñi xam oli dëgg duñu wax mukk si moom der bu ñaaw parce que oli du siggi xool bi sama mag yi ma bokkal ndey ak baay sax du ñu siggi xool leen man mi ko jur di siggi xool du lu mu dema tax may wax si moom lu baax noonu la mel fu mu nekk man gëm naa ni fu mu nekk man bu dul wuy yi moo ko yor wala bandi du fa am problème ndax xale bu yaru la xale bu noppi la ma lay ñaan nag ñun ñooy say waajur même bu dul man nga xool sa yaay bi la jur ëmb la juróom-ñeenti weer sonn si yow lool ñi la yor juruñu la sonn ñu si yow dañoo bàyyi ba nga màgg ñu bëgg laa jël si samay loxo yow sa bopp yaa war a xalaat bu dee yaa ngi may dégg xalaatal bu baax xam ni li ñu bàyyil fii metti na lool sonn nañ torop nag
maa ngi ñaan képp ku gis sama doom jooju sama numéro 77 le 849 35 16 sama numéro 77 le 849 35 16 ngeen dimbale ma ngir yàlla ak yonante ba ma gis sama doom jooju. man nag damaa wét ci combat bi dama say wét trop waaw am naa yaakaar police nag ndax maag gendarmerie gii ñoo dend waaye damaa jéggi gendarmerie dem police ndax commissaire bu jigéen mi dañ ni ma daa mën a liggéey moom dañ ni ma àndut ak kenn dëgg rek lay àtte moo tax ma jéggi gendarmerie dem police maa ngi leen di déglu nag di leen yaakaar waaw lu tax ñëwatuma fa mooy damaa sonn mënu may daw dépense ba pare di boole di jàppante police mënut a nekk damaa njaboot damaa sonn sama liggéey demeetul noonu bu teyee ma xëy suba du ma xëy sama client yu bari ñàkk naa leen ndax talatuma ko dama koo talatul ndax doom dafa sax si xol sunu borom moo ma ko jox nag bu doon da koo jël sax rey ko boobaa kenn du wax wala ma ñu ni ma dee na ma xam ni kii dee na ba ma suulal ko sama bopp danaa xam ni man fu ma tëddee danaa nelaw waaye damaa xamul si lu mu nekk instant bi ñu toll nii xaw ma dañ koy dóor xaw ma dañ koy saaga xaw ma dañ koy menacé xaw ma lekk na xaw ma naanul loolu mooy sama problème man loolu moo ma def problème su ma xamoon ne sama doom mi ngi lekk mi ngi naan mi ngi sangu amul benn problème kon su ma tëddee danaa nelaw sama jabar bu tëddee dana nelaw waaye sonn nañ lool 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 di sant sama mbokk yëpp ñi ma jàppale ñi ma yërëm am na ñi nga xam chaque jour ñi ngi sama kër di ma ñaanal suba ngoon yàlla na seen gi ñu am barke maa ngi ñaanal nattu bi ma dal yàlla bu mu dal kenn si àdduna metti na lool ñaanuma yàlla mu dalati nit si àdduna maa ngi ñaan yàlla tamit ñi ma xam ñi nga xam ni xawma leen te seen doom réer yàlla na ko sunu borom feeñal yàlla na ko sunu borom leeral di ñaanal sama bopp moom sama doom ji fi mu nekk yàlla bu ko dégg jëm yàlla bu am dara lu ko metti yàlla na ma ko sunu borom bi sàmmal loolu laa mën ci lu may wax. kon yéen a ngi àndoon ak seen chaîne bi ñuy wax Fat Falangé àndoon ak tey sunu grand Baye Gora Sène ni mu ko waxee rek képp ku ko xamul ci Louga wax dëgg fa yàlla dégg nga ko ci naqar ak tiis boobu nga xam ne moo ko dal muy doomam jooju nga xam ne lu toll ci weer ak lu teg ni nii mu dem ba léegi kenn gisu ko ñu koy ñaanal yàlla suñu borom bi nit ko barke ak mu la bu baax ngeen def